man awma problème ak justice, awma problème ak sénégalais yi. man suma problème Jamra bi tekkiwul dara ci askan wi la. ONG bu ñu créé depuis 1980 nangam avant may juddu ba léegi ONG ba mënul lu mooy teg loi buy tëj ndaw ñi di yàq seen avenir, mënul lu mooy jël drapeau góor jigéen exposé ko ci askan wi, mënul lu mooy jàngal ñu lan mooy góor jigéen. ñun borom ñaari tur yi leen xamoon tam Mbagnick Kassé képp leen ci xam, mais jàngal ngeen ñu drapeau bi, wan ngeen ñu point yi juste rek pour ONG yu mag yi di leen jox xaalis ngeen di lekk, ngeen sacrifier ndaw ñi ci tur yi dimbale leen, et c'est pas vrai. Cheikh Ahmadou Bamba mënut a dimbale nit ñi lu mooy dafa amoon daara di dundal biir yi fees, muy jàngale xam-xam yi fees bopp bi, muy joxe ay askar, xol yi di dëgër ci yàlla, muy yëkkati ruux yi di leen tarqiya. loolu la Maodo nekkoon, loolu la Baye Niass nekkoon, loolu la Maam Alaaji Abdoulaye nekkoon, Alaaji Omar Ndaw. ñoom ñoo doon jàppale l'islam te mosu ñoo taxaw di àtte jaam.